أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليس. توحيد الأسماء والصفات، وهو أن تثبت لله تبارك وتعالى ما أثبته لنفسه في القرآن وما أثبته له رسوله صلى الله عليه وسلم. wéetal yàlla ci ay turam ak ay melokaanam ñu koy tuddee tawxiidul asmaa'i wa sifaat te mooy nga saxalal borom bi subhaanahu wa taala li mu saxalal boppam ci alquraanul karim ci ay tur ak ay melokaan wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxalal ko nga xam ne dañ ko war a jagleel borom bi subhaanahu wa taala waaye duñ ci sedd kenn. waaye siid yi ñoom day bila xeet ci tawxiid ñoom duñ ko saxalal borom bi subhaanahu wa taala. walillahi al asmaa'ul husna fad'uuhu biha. am na ay tur yu rafet na ngeen ko ci woowee su ngeen koy ñaan ngeen ñaane ko ci. ñi nga xam ne nag dañuy soppi tur yooyu ak melokaan yooyu di ko firee neneen wala di am ñeneen ñuñ koy jagleel ñooñu day mbugal ñeel na leen. loolu la borom bi subhaanahu wa taala wax ci aaya bi. siid yi nag ñoom tàbbi nañ ci loolu. turu yàlla yi ak ay melokaanam danañ ko melal ñeneen ci seeni boroomi xam-xam. Muhammad ibn Yaqub al-Kulayni solo na ci téereem bi di al-Kaafi nga xam ne mooy téere bi gën a màgg ci ñoom. mu ne jële nañ ci abi abdillah alayhi salaam mu ne yàlla li mu wax walillahi al asmaa'ul husna nee na ñun ñooy asmaa'ullahi al husna ñun alul bayt. siit bi nga xam ne al toppe la moom xamul lu xew su naree woo yàlla naan yow yàlla wërsëgal ma kon dootul woowate yàlla danaan waa alul bayt nañ ma wërsëgal na ma xuseynu wërsëgal na ma xasan wërsëgal. ñoo ngi ñaan yàlla mu musal ñu ci yile bokkaale nga xam ne njiitu siid yi ñu ngi koy tasaare ka jàngale. léegi danañu gis kenn ci ponkalu siid yi nga xam ne ñu ngi koy tuddee Ahmad Shirazi. moom day mu ngi wax ne asmaullahi taala daal nee na loolu liñ ci jublu mooy alul bayt. seetaan leen ko. warad an asmaa allah alxusna hum muhammadun wa alu muhammad. يخرج لنا شخص يقول لماذا تقولون يا علي لماذا تقولون يا حسين لماذا تقولون يا مهدي. comme ni ngeen ko déggee gisee ko noonu ñoom dañu naan asmaullahi yiñ ci jublu moo di alul bayt. ñoom sax dañuy dem sax bay wax ci abbas ki nga xam ne mooy abul fadl fereeru Xuseyn nga xam ne dañ naan bokk na ci ay turam arrahman bi nga xam ne yàlla moo ko tudd. ñu naan Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu mooy ismullahi al azam. ñu naan Xuseyn mooy arrazaq kii wërsëgale. suñu émission bi weesu lii moo tax ñoom tàbbi nañ ci ilhaad bi ñëw ci aaya bi muy soppi turu yàlla yi ak ay melokaanam firee ko nu mu ñëweewul. ñëw na ci saxiixu muslim ci xadiisu abdullah ibn amr radiyallahu anhuma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñi nga xam ne dañuy maandu di jubal ci la leen yàlla dénk nga xam ne ay njiit lañ yu maandu ñooñu day bu yowmal qiyaame dañuy taxaw ca kaw a kaw ci ay minbar yoo xam ne minbari leer la ñëpp di leen seen ci ndeyjooru borom bi subhaanahu wa ta'ala. borom bi nag nee na ñaari loxoom yépp ndeyjoor la. xoolal fii ñi nga xam ne ñoom ñooy chiit yi ñoom day nee nañ loolu du yàlla lañ ci jublu waaye nee nañ liñ ci jublu daal moom mooy Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. ndax benn waaye dafa mës a yegsi ci moom gis muy lekkee càmmoñ. xoolal rek wax jooju. ana nan la Ali ibn al-Husayn di lekkee càmmoñ. waaye ngir bëgg a saxal rek seeni pas-pas moo tax danañu fexe lu nekk danañ ko nettali ci ahlul bayt. bi waaji duggee ci Ali ibn al-Husayn mu ne ko waaw yaa imaam yow day yaa ngi lekkee càmmoñ te sunna mooy nga lekkee ndeyjoor comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. nee na imaam ne ko déedéet man sama ñaari loxo yépp ndeyjoor la kilta yadayya yamin wala yaazu billah. xoolal loolu. kilta yadayhi yamin. حين أكل الإمام السجاد بيده اليسرى وسأله السائل يا ابن رسول الله
أليست السنة أن يكون الأكل باليمين؟ قال صاحب هذا الأمر يعني الإمام: كلتا يديه يمين. الله كلتا يديه يمين والإمام كلتا يديه يمين. lépp lu ñuy melal borom bi subhaanahu wa taala wala lu borom bi melal boppam lépp da ngay gis ñu koy jël di ko melalal seen imaam yi ñoom siid yooyu. xoola rek ni ñuy jéem a tëkkale seen imaam yi ak yàlla subhaanahu wa taala ñii dañuy nurale yàlla ak ay mbindaafanam wala iyaazu billah. borom bi subhaanahu wa taala dellu di waxaat naan kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. mbokk yi aaya bi yàlla subhaanahu wa taala dafa ne ñëpp danañu jeex ñi ne ci kaw suuf borom bi subhaanahu wa taala rek mooy des. borom bi subhaanahu wa taala nee na ñëpp dana leen jeexal faat leen ñoom ñëpp ñu faatu ba mu des moom. waaye ñoom xoolal niñ koy tekkee nee nañ liñ jublu ci wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram nee nañ liñ ci jublu mooy al mahdi. الآية الكريمة: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. هل المراد من وجه الله في الآية الكريمة الحجة عجل الله فرجه؟ قطعا وهذا المعنى واضح. وجه الله هم محمد وآل محمد صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، والوجه الظاهر بيننا هو إمام زماننا صلوات الله وسلامه عليه. حتى قالوا أن علي بن أبي طالب رضي الله عنه هو يد الله وهو عين الله. dem nañ sax ba ne Ali ibn Abi Talib mooy loxol yàlla, nee nañ mooy jëmm yàlla, nee nañ mooy xarkanamu borom bi subhaanahu wa taala. moo tax dañuy dem ba naan Ali ibn Abi Talib mooy yàlla. yàlla nañ yàlla musal ci yile pas-pas. asadullah, yadullah, sayfullah, hujjatullah, aynullah, wajhullah. أمير المؤمنين عليه الصلاة والسلام كان يحمل على الأعداء ويضرب بالسيف حتى السيف ذو الفقار الذي نزلت من السماء. الله. chaîne bii nga xam ne da ngeen ko seetaan léegi chaîne la boo xam ne chaîne bi ñuy tuddee qanaatu ahlil bayt nga xam ne chaîne ab siid la bu ñu xam. ña cay feeñ ñooy boroom xam-xami siid yi gën a màgg yi ñu gën a fonk te ñu jamonoonteel ak ñoom. xoolal kenn ci ñoom li muy wax. nee na soo déggee ñu naan gaynde yàlla wala loxol yàlla wala jaasi yàlla wala layub yàlla ci kaw suuf wala jëmmu yàlla nee na lañ ci jublu mooy Ali ibn Abi Talib amirul mu'minin. xoolal ñoom nag la gën a yéemeete nag mooy nee nañ Fatima tur boobu dafa bokk ci turu yàlla yi wala iyaazu billah. xoolal seen delluwaay bu mag boobu ki nga xam ne moom la ñu al wahid al xuraasaani moom mu ngi naan Fatima dafa bokk ci turu yàlla yi. xool leen déglu leen ko. Fatima ismun min asmaa'illahil husna. mbokk yi kon wéetal yàlla ci ay turam ak ay melokaanam nga xam ne lu ñu war a saxal la ci diine lu màgg la lu alquran ñëw di jàngale la ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. chiit yi ñoom day tegg nañu yoon woowu daal di koy fireenu leen neex ñu dem sax ba nuroole yàlla ak ay mbindaafanam jël yàlla ak alul bayt boole leen ay tur boole leen ay melokaan jël Fatima boole ko ci turu yàlla yi wala iyaazu billah. ñu ne Ali ibn Abi Talib mooy ismullahil azam turu yàlla bi gën a mag. mbokk yi ndax léegi dees na sikki sàkkaati ci ne pas-pasu siid yi pas-pas la yoo xam ne pas-pasu neen la pas-pas yu teguwul ci dëgg la. axankay kenn dootu ci sikki sàkk. فهل يشك في بطلان عقيدة هؤلاء الشيعة؟ ساء الغلاة وضل الجفاة فكل عن الحق قد أبعدا. أساء الغلاة وضل الجفاة فكل عن الحق قد أبعدا. فكل عن الحق قد أبعدا.